salaamaaleykum ami fidèle internaute yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel à travers nos plateformes gis ngeen ba ñu jëlee Wally Seck fa nga xamante ni moo di ci aéroport mu wax ci disque d'or bi waaye aussi tamit wax ci ay kaddu jëmale ko ci digganteem ak Pawlish ñu bari yaakaaroon ne coow li jeex na waaye coow li Wally daf ko gën a xamb ndax oto bi nga xamante ni moom la Pawlish yoroon Wally récupéré na ko parce que moo ko joxoon mu doon loo xamante ni nag lu metti famem la parce que Pawlish kilifa la. donc nit ñu bari dañoo yaakaaroon caaxaan la mais lii doontul ay caaxaan parce que bu fekkee dafa doon kilifa am soxna am ñaari doom kenn ki mu tudde ko rasulullah kenn mu am koo xamante ni daf ko tuddee rasulullah kenn ko tudde ko bijou yaakaar naa loolu dafay ñaaw trop ci Wally moom mu taxaw naan Pawlish xar la ba pare gën koo confirmer am na ay kàddu yoo xamante ni boo ko dee yëkkati sax nga bàyyi ci xel ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay déglu bi ñu fay dem nag côté disque d'or bi lañ fa yóbbu woon mais bu ñu demee mu wax li nga xamante ni moom la waxoon Pawlish mu gën koo confirmer ne Pawlish xar la bu xar bi xeesee moom lay nuróol bu xar bi ñuulee moom lay nural donc ñu fekk Pawlish ci terrain bi il est actuellement 1h du matin loolu moo na fi indi Pawlish ñu ngi lay xaar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal jàmm. maa lay fay bu baax a baax maa lay fay bu baax a baax damaa am yaay sama yaay sànq na ma woo nee na mu fi muy jaayee munu faa toog parce que bu toogee sax dinaa ko ana xar mi sama yaay sama nawle la moom bu amul nawle man am naa nawle seen famille fa la xar ëppee bu dee réewane dafa jóg tax waxi réewane dafa jóg ma indi réewane man sa alal yaa ma ko may jëlaat yónni nga poko mu jëlaat sa oto bàyyi ma yow nekkoo nit ku baax yow doo nit yow boo nekkoo nit fi ma jaar ak yow amaana mën ngaa yem ci xar waaye du menacé mënu cee am sa alal man ak yow ba muy neex ñoo àndoon muy net boo àndoon yow ba nga ñàkkee daa moon wax tuddee ba xar parce que ba nga amulee dara yoroo dërëm amoo dañuy bokk di naan café di añoondoo ci benn bool ñu defandoo lépp ci àdduna yow waroo amoon fitu di ma tuddee xar tey nag dal yàlla may la tur dara jàll ñu ànd bu métti tey nga jël décision tuddee ma xar mi di ci insisté naan bu ñuulee man la bu xëysee man la seen famille yéen ñëpp réewoon ne dafa jóg seen famille yéen ñëpp seen famille ba ci kaw ba ci suuf yéelay xar te yéen famille xar ngeen yor yéen famille xar ngeen yor yéen famille xar ngeen yor parce que yéen a ëpp ay nit te xara dàq jur te yéen 24 ngeen di jur ngeen muus jur xaj jur bëy jur ginaar jur laadum jur nag lu ne jur ngeen ko ci àdduna yéen a dàq nef ci àdduna seen famille yéen bu dee man nga tuddee famille man ngay tuddee xar ne yow lay mel te barke Seydina Muhammad bàyyi ma kon ni ma la bàyyee may wax sénégalais yëpp nag damaa am yaay am ay rakk am doom damaa am nawle waroo maa toog di ma tuddee xar te nga war a am ñoo tuddee xar sa biir kër te nga jël sa ki nga tuddee ndey wuri ba ma wax ko tey sa doom ji nga tuddee ndey wuri ba ci kër gi génn ko nit ñi xool ko ndey wuri ba bu ndaw génn ko nit ñi xool ko yow nga génn ko nit ñi xool ko damay tudd bi nga tuddee ndey wuri te ñu wasinee ko États-Unis ñëw ñu nëbb ko ba tey génn ko pour nit ñi xam ko bu réewoon a jógee sutura amul ma génne lépp ci àdduna gënu maa ëpp succès gënu ñu man la faale ma loo am faale ma ko noomel faale ma man ni ma la bàyyee ma noonu coow li jeexoon na te yow yaa am fit taxaw naan ma xar bu dee xar bu ñuul man la bu dee xar bu xees man la naan ma mbee tey nga mën a wax mbee yow fekk naa la ci guddi fekk naa la ci lëndëm fekk naa la ci bëj seen famille la but ba but yéelay xar yéelay jaan yéelay kuttu yéelay matt kooy yéelay mbaam xuux yéelay jaan yéelay bar sax su ma neexee sax yéelay dëmm pour te dire bu réewoon a jógee réewoon a jóg na ba xaar ba kenn wax ma ci dara Pawlish xool ni ngay waxee waaye sutura amul ma génne lépp ci àdduna gënu maa ëpp succès gënu ñu man la faale ma loo am faale ma ko noomel faale ma man ni ma la bàyyee ma noonu coow li jeexoon na te yow yaa am fit taxaw naan ma xar bu dee xar bu ñuul man la bu dee xar bu xees man la naan ma mbee tey nga mën a wax mbee yow fekk naa la ci guddi fekk naa la ci lëndëm fekk naa la ci bëj seen famille la but ba but yéelay xar yéelay jaan yéelay kuttu yéelay matt kooy yéelay mbaam xuux yéelay jaan yéelay bar sax su ma neexee sax yéelay dëmm pour te dire bu réewoon a jógee réewoon a jóg na ba xaar ba kenn wax ma ci dara Pawlish xool ni ngay waxee waaye sa kilifa la wax ci jeexoon na nga war a la jënd sa disque d'or bi nga xam ne sa papa ko moomoon du yow disque d'or bi moomoo ko woon yow Maria Chantal disque d'or Maria Chantal la nga jël ko ne sa disque d'or la c'est faux amul te nga tette ndey wuri ba sa doom la yaa ko jur ci farata ak sunna Muhammad
ni nga def sa yeneen doom yi di leen yóbbu Europe di leen yóbbu Paris di leen yóbbu nga bàyyi ko ci suuf terrain bi faatu tee ko xoolal sa bopp nga tee ko ne sa doom la doom la rek nu mu mel baax na nu mu mel baax na génnal ndey wuri ba nit ñi xool ko bu dee kersa amatul sama diggante ma yow amatoo lay ragal amatoo looy jaaxle looy tiit sama diggante ma yow bàyyi ma yàlla ñëpp la fi nekkal jël nga oto bi ma mayoon parce que mitoo ma ko sama tur ci tur sa tur la nekkoon pa koo jël ci ne ko tey loo am jëlal faalew ma la maay kii am oto maay kii dawal yaakaaruma coow pour dund yaakaaruma coow pour tekki yaakaaruma pour succès yow doo nit ku baax waale yow doo nit yow war nga maa tuddee leneen pas xar sama yaay fi muy jaayee foo tuddee naa ko ana xar sama yaay sama ndawle la sama attends mais Abou Saliou defal ko. non Abou Saliou xam na ni yow sa xol daf la jege waaye defal ko parce que ku xam Pawlish am ni ak jooy yi muy jooy nii lii metti na ko. Lich waaw c'est vrai de parce que Wally man je pensais que bu ñëwee sax coow li dina sedd mais lii mooy loolu. cas bi mujj na critique nag mas ndax gis ngeen ni Pawlish mënatul téye boppam tellement que li ko Wally traité metti na ko ba ci kanamu yàlla ndax ku gis tey xatit Pawlish di ko jooy nii. ba Abou Saliou moom it muy téye micro yi. waaw ba suñu présentateur bi Abou Saliou moom it. mënatul sax continuer émission parce que man Pawlish sama nit la. Pawlish sama nit la ku ko laal da nga may laal. lu ko metti rek daf may metti voilà parce que ñu ci bari. daal vraiment Wally li nga def Pawlish dara neexuma ci parce que gis ngeen lii àggul sax émission bi àggul voilà am na loo xamante ni boo ko mënee sax nga bañ koo def parce que Pawlish dafa am njaboot am ay mbokk ci réew mi donc waaw yéen ñi ci war a wax yëpp wax leen ci yéen. sutura amul ma génne lépp ci àdduna gënoo maa ëpp succès gënoo ñu man lañ gën faale ma loo am faale ma ko noo mel faale ma man ni ma la bàyyee ma noonu coow li jeexoon na te yow yaa am fit taxaw naan ma xar bu dee xar bu ñuul man la bu dee xar bu xees man la naan ma mbee tey nga mën a wax mbee yow fekk naa la ci guddi fekk naa la ci lëndëm fekk naa la ci bëccëg seen famille la but ba but yélay xar yélay jaan yélay kuttu yélay matt kooy yélay mbaam xuux yélay jaan yéen yélay ba sax su ma neexee sax yélay dëmm pour te dire bu réewoon na jugee réewoon na jug na ba xaar ba kenn wax ma ci dara Pawlish xool ni ngay waxee Wally sa kilifa la wax ci jeexoon na nga war a la jënd sa disque d'or bi nga xam ne sa papa ko moomoon du yow disque d'or bi moomoo ko woon yow Maria Chantal disque d'or Maria Chantal la nga jël ko ne sa disque d'or la c'est faux amul te nga te Ndeye Wuri Ba sa doom la yaa ko jur ci farata sunna Muhammad ni nga def sa yeneen doom yi di leen yóbbu Europe di leen yóbbu Paris di leen yóbbu nga bàyyi ko ci suuf terrain bi faatu tee ko xoolal sa bopp nga tee ko ne sa doom la doom la rek nu mu mel baax na génnal Ndeye Wuri Ba nit ñi xool ko bu dee kersa amatul sama diggante ma yow amatoo lay ragal amatoo looy jaaxle looy tiit sama diggante ma yow bàyyi ma yàlla ñëpp la fi nekkal jël nga oto bi ma mayoon parce que mitoo ma ko sama tur ci tur sa tur la nekkoon pa koo jël ci ne ko tey loo am jëlal faalew ma la maay kii am oto maay kii dawal yaakaaruma coow pour dund yaakaaruma coow pour tekki yaakaaruma pour succès yow doo nit ku baax waale yow doo nit yow war nga maa tuddee leneen pas xar sama yaay fi muy jaayee foo tuddee naa ko ana xar sama yaay sama ndawle la sama attends mais Abou Saliou defal ko. non Abou Saliou xam na ni yow sa xol daf la jege waaye defal ko parce que ku xam Pawlish am ni ak jooy yi muy jooy nii lii metti na ko. Lich waaw c'est vrai de parce que Wally man je pensais que bu ñëwee sax coow li dina sedd mais lii mooy loolu. cas bi mujj na critique nag mas ndax gis ngeen ni Pawlish mënatul téye boppam tellement que li ko Wally traité metti na ko ba ci kanamu yàlla ndax ku gis tey xatit Pawlish di ko jooy nii. ba Abou Saliou moom it muy téye micro yi. waaw ba suñu présentateur bi Abou Saliou moom it. mënatul sax continuer émission parce que man Pawlish sama nit la. Pawlish sama nit la ku ko laal da nga may laal. lu ko metti rek daf may metti voilà parce que ñu ci bari. daal vraiment
Wally li nga def Pawlish dara neexuma ci parce que gis ngeen lii àggul sax émission bi àggul voilà am na loo xamante ni boo ko mënee sax nga bañ koo def parce que Pawlish dafa am njaboot am ay mbokk ci réew mi donc waaw yéen ñi ci war a wax yëpp wax leen ci yéen